asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu jëlee di siyaara fas yéene indi ab jàngat rek ci jëmm joo xam ni li wolof di wax ni am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën. nun nag danoo am ku kenn amul te xamul ko te kooku du kenn ku dul Sëriñ Musaa Ka werukaanu Bamba. moom day tey bu fekkoonte ni tubaab yi ñoo am poète bu bel ni moom danañu fexe ba addina bépp xam ko, ndax seen poète yi nga xamante ni bi moom la ñuy tiitaroo di sëñ Musaa Ka defuñu ko, li sëñ Musaa Ka woylu ko. kon noonu noo ko am te xamuñu ko, waaye tubaab yi ko ñàkk day bu ñu ko amoon kon du demee nii. Sëriñ Musaa wàccuwaay bi ko waa Sénégal waroon na jox rawatina murit yi joxuñu ko. Iba Der Thiam de am na bi mu nekkee ministre de l'éducation nationale seen semaine yooyu ñu daan def yoo xamante ni bii Sëriñ Musaa Ka la ko tudde woon. musée bi ñuy wax Ndakaaru ndax ku fa dem di nga fekk woyi sëñ Musaa? yaakaaruma ko. te Sénégal day sëñ Musaa moo waroon a doon woykat, maanaam poète bu muy tiitaroo boo xamante ni waroon nañu bu ñu demee ci musée boobu fekk fa woyi Sëriñ Musaa Ka. waaye jàpp ma ni ko fa dem danga ko fa fekk. nun murid yi day amuñu payuk Sëriñ Musaa Ka, ndax bu nu xamee Sëriñ Tuubaa day ak rak mbokkam yi mu bokkal Sëriñ Mor Anta Sali ak seexam yi, yàlla ak Sëriñ Musaa Ka tax. ndax bu dul woon ak moom, ku dundul woon ak sëriñ bi doo xam sëriñ bi, ndax ña ko dundoon nekkoon fa nettaliwuñu ko. waaye moom ci ak farloom tax na moo nu xamal Sëriñ Tuubaa, moo nu xamal magi mag sëñ Mor Jaara, moo nu xamal boroom Daaru Muxti, moo nu xamal maam Cheikh Anta, moo nu xamal rakkam yëpp ba ci Sëriñ Masamba. seexitu Sëriñ Tuubaa itam sëñ Musaa moo nu leen xamal ba nun ñi nga xamante ni dundu woon ak ñoom ñu xam leen ba man cee waxtaan. moo nu xamal amaam Cheikh Ibrahima Fall ca Marsiyaam ba wax nu bi muy wër sëñ bi ba bi mu gisee ku bàyyi ko ci sëñ bi
mu ñëw ci sëñ bi jébbulu di ko liggéeyal ba ñu naan dafa dof maanaam moo na xamal léppam. soo demee ci sëriñ Mbàkke Buso itam nu ñu ko dundul woon ba ci ak njabootam moo leen ko xamal ndax njabootu sëriñ Mbàkke Buso ñi fi nekk tey ba sëriñ Mbàkke Buso di wàcc ab liggéey ay tur tànk la ñu woon ay doomam ñoo ko dundoon waaye lañ ko doon dund bindu ñu woon bàyyi fi loolu danoon xamal sëñ Mbàkke Buso borom Daarul Muxti xalifaam bi fi nekk tey bi fi waajuram di jóge ci dal jàng la tollu juróom benn wala juróom ñaari at kon moom mi nga xamante ni tey moo toogal borom Daarul Muxti xamul ci waajuram dara fàttaliku na ko moo bind ci àlluwa dalal ko waaye tey ku bëggoon ndax koo xam ne mosoo toog ak borom daaru ngeen waxtaan wala nga dund koog moom di gis luy xew nga mën koo nettali kon Serigne Moussa Ka moo nu xamal borom Daarul Muxti moom moomu di Serigne Moussa Ka itam mooy ki nga xamante ni bii moo nu xamal lu bare bari ci yoon wi te loolu dem na ba ci tukkib sëriñ bi ci Gabon tukkib sëriñ bi ni ko Serigne Moussa Ka indee ci jasaw sakkoor géej gi sama waajur bu góor nee na ma sëñ Moodu Awa Balla de daana wax ni jasawu sakkoor géej gi de am sàq la ndax murit bu xëy laxasaayu di ko jàng niñ naan def di majal bala digg bëccëg a jot nga am njël maanaam ab dépense te li ci gën a yéeme mooy tukki géej gi xew-xew la boo xamante ni mooy xew sëñ Moussa Ka suñuy nopp boobu ci ñetti at lay toll ndax wax nañu ni 1893 la feeñ kon ni munu nettalee tukkib géej gi nga xam ne maa ngi ciy wax ak sëñ Abdou Lahad Ka ci ay waat yoo xamante ni sëñ Moussa indi na ko nit a koy dawal ma dem di ko jàng di dem te bokk laa jot lu ci sëñ Moussa Ka jublu balaa am jafe-jafe rek jéem koo tekki ci wolof ca mooy waaxu Moussa Siri la tàbbee mbeex ma keroog la mottali asiru neex ma waaxu Moussa Siri boo ko doo xool ci wolof bëgg koo tekki da nga am jafe-jafe Moussa Siri mooy messagerie compagnie messagerie de Marseille yi nga xamante ni jamono jooju ñoo doon lootaabee waaxum Ndakaaru bi moom la sëñ Moussa Ka di wax ni waaxu Moussa Siri wax bi messagerie de Marseille ñoo ko moom maanaam ñoo ko doon gérer ñoo ko doon saytu mu wolofal ko ni waaxu Moussa Siri loolu nag boo ko doon jéem a sotti ci ndabal wolof bëgg koo
tekki jafe-jafe lay indi te fekk na baatu français la sëñ Moussa lan moo ko xamaloon jamono yooyu nii messagerie de Marseille ñoo yore woon port bi ak yeneen ci biir ay wayam yoo xamante ni bii boo ko di déglu sëñ Moussa da lay gën a jaaxal ndax da nga dégg ci biir ay waxam muy wax ni sëriñ bi la koy xamal moo rawub dépêche rawub téléphone jamono yooyu lan moo xamaloon sëñ Moussa lan mooy ab dépêche ndax dépêche ba fi ñu toll xati yooyu nag ay yii di génn Dakar muy journal yi am na ci bopp ab dépêche la tudd dépêche bi nu tubaab yi yilifee ñu notee réew bi nga xam ne booba téléphone amagul télégramme amagul booba télégraphe moo amoon ak dépêche ab xew-xew nga tënk ko yónnee ko ci lu gaaw yónnee nañu ab dépêche borom Daaru Muti bi ko sëñ bi yónnee Ndar bi mu demee gouverneur def ko ni yebaloon naa commandant comme Ndar Leclerc waaye danaa ko yónnee télégraphe booba télégramme amagut loola mooy yoonu géej gi waaye juróom-ñaari at yoonu gànnaar bi sëñ bi nekkee Daarul Manaan ñu ngi doon yónnee ay télégramme booba télégramme am na kon sëñ Moussa Ka jamono jooju mu doon dund ñamu doon dund nool xamuñu dépêche xamuñu ni pooru Ndakaaru bi mooy waaxum Ndakaaru messagerie de maritime de Marseille loolu lan moo ko xamaloon sëñ Moussa kon sëñ Moussa bisam bu ñëwee murit yëpp ko war a delloo njukkal waaye jullit yëpp ñoo ko war a delloo njukkal ndax sëñ Moussa li ma wax ne am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën sëñ Moussa du murit yi rek la doon jëfal waaye jullit yi lu tax barsan jéew moom maa ngi wax ne yoonu géej gi boobu ci ñetti at lay toll waaye mboorum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu lool yoonu Gabon bi te ni nu ko sëñ Moussa Ka indile ci barsan jiyo bi ba jullit bu nekk bu ko nangu man cee jariñu kon sëñ Moussa jëfal na murid yi waaye jëfal na jullit yi ndax boo ne siira mboor moom yonent bi mi ngi ci téere yi waaye nag barsan yi ni mu toll nga roote lépp ci ay téere méngale ko bu dee ay téere la du sëñ Moussa rek ko jàng kon ñu ko jàng bari na waaye ana kan moo ko ci mën a génne ba woy ci loolu mu woy ci barsan jiyo nga ñëw ci nattu bi ñu yóbboo maam Cheikh Anta Segu bi muy dalal xeli murit yi di leen wax ne xool leen ca ñu jiitu woon su ngeen ca xoolee rek di ngeen mën a muñ li dal maam Cheikh Anta góor yàlla ya fi jiitu woon
yonente ba ci sallallahu alayhi wa sallam jafe-jafe ñoo dund nga xam ne boo ko xoolee moo raw nattu maam Cheikh Anta boobu. kon sëñ Moussa da doon loo xamante ni bii sëriñam ba di sëriñ Tuuba ni mu mën a gaay ci woy noonu la sëñ Moussa mën a gaay ci woy wolof te dégg nga te biir day wax ni mu mën a may woye ci arab noonu la mën a woye ci wolof. kon su bisam ñëwee waree son na ko def bis boo xamante ni bii day jullit bu ne murit bu ne dana xam ni bisub jàmbar dëgg bi ngi ne. kon sëñ Moussa kay xanaa dañ koy jéem a fay waaye lim nu jëfal bu nu ko jëfal woon kon sëñ bi dana ñëw ba dem te kenn du ko xam. noonu wóor bii day muy génération bi mënu noo fay sëñ Moussa Ka te wóor ba nu jiitu woon itam dundu sëñ bi mënu ñoo fay sëñ Moussa Ka ndax nekkoon sëñ bi taxul lu sëñ bi def nga xam ko. fu sëñ bi dem lu mu jëf moom farlu gi nekk ci sëñ Moussa Ka man moo ma gën a jaaxal ci moom ndax moom Thièyène la jébbaloo ci sëñ bi 1907 ñaar fukki at lañ ci teg sëñ bi ñibbi si Touba waaye càllal ak sëriñ bi si maam maaram njabootug maam maaram kenn ku ca nekk sa njaboot maanaam waroon nañoo li tubaab di wax ay journée de réflexion di xalaat ci sëñ Moussa Ka di jéem a xam mooy kan ndax leen li nag li wax ne ku jëme dañ laa déy sëñ Moussa dañ koo waajal ni nga xamante ni sëriñam bii di sëriñ Tuuba ni addina di doxee nga gane jamono jàngi alxuraan ba peeg ko jàngi xam-xam ba peeg ko at yi sëriñ bi am ci àdduna boo ko nattoon ci loolu mu war a feeñ war a jàngi alxuraan jàngi di li mu fi taalif kon du war xaj ci ak dundam waaye Serigne Moussa Ka mi itam te ni mu nuy xamale Serigne Touba looloo yéeme ndax fukki at ak juróom yi sëñ bi def njaareem doog a ñibbi Touba kër gu mag gi sëñ Moussa dem na ba wax nu garab ya fa newoon sëñ bi loolu dafa nuru lu woyof waaye woyoful garab yi newoon ci biir kër gu mag gi mu limal la garab yépp sëñ bi loolu li ma wax ne sëñ Moussa mënuñu koo fay waaye waroon nañu at mu jot ñu amal ay ndaje di jéem a xalaat kan mooy Serigne Moussa Ka te ci loolu ci la ñu doon mën a xam lan la nu Serigne Moussa Ka defal kon daal dama doon feeñal yéene rek waaye ngir ma daaneel dama gis ay peñ yu ma neex muy barabu Serigne Moussa Ka
sëñ Abdou Lahat yow de yaay sunu bunt ci sëñ Moussa Ka waaye seen jëf jooju day man day bég naa ci lool marabam ba day méngoo na ak ka fa tëdd lool ndax ka fa tëdd day lépp luy lu baax rek sëñ Moussa Ka yeewoon na ko kon dina leen wóor di yaag seen waajur yooyu di jabootu sëñ Moussa Ka noonu ngeen def barabam ba day yelloo na ko lool kon yàlla da ngeen ci dajeeg ngërëmul sëñ Moussa Ka yàlla da ngeen ci dajeeg ngërëmul sëriñam ba di sëriñ Tuuba lii daal dama ko doon barkeeloo rek ci bis bi di jéggalu nag ci kàddu gi ndax ku xamoon kàddu gi boo déggee kàddu gi dana la xaw a jaaxal waaye yaram wu sutaate rek moo ko waral xanaa nuy sàkku seen ñaan ndax sant nañu yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax kon daal Serigne Moussa Ka yàlla nañ ko yàlla fayal